man ngeen ko woo ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo soxla ko ci ñaan gi mu wax léegi ci latif ci yenn aajo yi ñi nekkoon ci béréb ñu jëlee leen fa wala ñu bëgg faa dellu si ci secret bi nga joxe ci latif ci 78 121 14 13 wala boog 77 809 47 95 yooyu yëpp sa ay numéro lañ alors Mamadou Moustapha kon latif kon am na leneen lu mu làq lu nit ñi xamul lu nit ñi xamul xamoo ne ilaha Muhammad boo ko calculé mooy jàpp 129 fi ne Fatiha boo tàmbalee ci alhamdulilahi rabbil alamin ba ci amin ji boo boolee lépp mooy 129 xuruf la bu dee yow ci wala daalin képp nga yam mu nekk 124 xuruf latif laa ne amul lenn lu jaam bi mën a def ci adduna boo yemee ci wala daalin du mat mooy wala daalin ji boo ci boolee amin mu nekk 129 boo yemee ci wala daalin ji 124 xuruf lay doon ndax basmala ji bokku ci basmala moom innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaan mi ngi ci biir alxuraan nga xam waaye mi ngi ci biir alxuraan waaye moo fi jiitu alxuraan moom basmala nga xamante ne nii noonu la kiyee ba tey jii ki nga xamante ne nii dafa feebar am tawat joo xamul lu ko dal juróom-ñaari aaya yi ñëw ci latif yi ñëw ci biir alxuraan te indi latif bu ci nekk mu bind ko 129 bu ko defee def ko xàmbam mooy def ko ci butéel wala mu def ko ci siwo di ci naan ak sangu bu àndeek dogalu yàlla moom tawat ji lu mu mën a doon suñu borom dana ko saafaral bu fekkee ni ab digam nekku ci mu war a faatu waaw sunu borom dana ko saafaral tawat jooju ndax alxuraan la huwa shifaa'u min kulli daa liman alayhi ahtamada wa man abaahu turida za hasaratin wa nada loolu sëñ Tuubaa ko wax waaw moom nee na alxuraan ji huwa shifaa'u min kulli daa mooy faj bépp feebar waaye nag liman alayhi ahtamada ñeel ki nga xamante ni téyee na ko wa man abaahu turida képp ko wan alxuraan ginnaaw za hasaratin yaay bor mu perte wa nadami ak réccu yàlla sax wax na ci alxuraan maa leen ci defal shifa maanaam ci téere bi am na shifa wa nunazzilu mina alxuraan waaw maa ci wàcce shifa waaw alors wa nunazzilu boobu nga wax waaw léegi ci loolu Mouhamed ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi parce que fi mu toll nii li ngay wax ne dafa am solo lool ci jullit yi te lii ab jullit di ko war di jëfandikoo te allah bi zikrillahi tamit tatma'innul xuluub nit ki te baar te loolu dafa bokk ci nit ki war koy sikkar dafay wëlbati laaj bi am lu ma la laaj lu ci bokkul asraar mooy lan asraar maanaam mi ngi mel ni ñu ne la mooy néeg boo xam daa am rideau mooy lu nëbbu mooy sirru mooy secret léegi nag li nga xamante ne nii ay secret moom la ñu boole muy asraar muy jamo bi léegi nag asraar boobu dafa yaatu ndax am na asraarul quraaniyya asraarul asmaa'iyya nga xamante ni yooyu yëpp day am tur yàlla yi am na ay secret alquran am na ay secret xam nga fi ne yàlla bind na 104 téere téeméeri téere ak ñeent yooyu yëpp boo xoolee seeni secret mi ngi ci biir alquran secret yëpp mi ngi ci fatihatul kitab secret mi ngi ci alhamdulillahi rabbil alamin secret mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim nag secret mi ngi ci tomb boobu mu naan nuqtatul fardaniya loolu mooy baa bi ca suufu tomb sax mooy bismillahi rahmaani rahim baa boobu gis naa ay kilifa diine ay ñu ko tudd waaw mooy nuqtatul fardaniya badaxtu bi bismillahi ruuhi bi xextadat ila kasfi asrari bi baatinihin tawat nga xamante ne nii booba ci baawu bismillahi rahmaani rahim jooju ci lay ñaane moo tax nag asraar doon loo xamante ni nit ki luñ koy xamal la am na loo xamante ni nii dañ la koy xamal Alaaji Maodo aaye sàngam de boo ko bindee def ko nangam rek daanaka léegi dugg nga ci asraar yaa ngi tàmbalee dugg ci sirru yi ay secret la loolu mooy asraar waaye nag dafa bari ay branche am na ñoo xam ne ci ramlu lañ ko xam muy seet am na ñoo xamante ni ci ilmu nujum lañ ko xam am na ñoo xamante ne nii ci alxuraan lañ ko xam ilmul falak am na waa ilmul falak am na ci ñoo xamante ne nii ci garab yi lañ ko xam am na ci ñoo xamante ne nii ci biddéew yi lañ ko xam loolu yëpp boo ko boolee daanaka ci asraar lay taxaw muy ilmul xawaatim ilmul xuruuf ilmul adat yooyu yëpp mooy asraar boo leen boolee mooy dafa am ay secret ñu tudd ko asraar waaw d'accord moo tax léeg-léeg nit di tëju tabarakallah mbokk yi ma fàttali ba léegi émission bi ñu ngi teg Mouhamadou Moustapha Samb ma fàttali ne man ngeen ko joindre parce que dafay bari ñu bokk na ci sabab yi ñu koy laaj yu mel nii te tey jii occasion la sëriñ si nga xamee ne dañuy dem ci keppaaram lii tey buñ ci jotee war a mën a jëfandikoo te sellal ko ndax tamit sellal gi ci la bokk waaw parce que tamit ñaan dafa laaj sellal waaw sell mënoo maanaam fi ne ndab moom mënta taq mukk ba nga def ci lekk mu jariñ la déedéet da nga koy wetti rek waaye boo raxasee bopp ndab li ba mu set wicc ñam woo ci def ak ñam wa lu mu naqari da nga ko war a mën a jëfandikoo xanaa xamu ni turu yàlla wuy lor tey ji turu yàlla yëpp comme pepp la mel amul pepp bu mënta nekk sunguf waaw pepp bu mënta nekk sunguf amul
kenn ku ci nekk nag sa pepp yaay xool na nga koy wale ba mu doon sunguf te bu noo dee sunguf mën nga cee caagiri mën cee cere mën cee def lu nekk da nga ko ciy man moom pepp moom léegi nag loolu mooy pepp mooy tur yàlla pepp mi lu mu tuuti tuuti boo ko jiwee day doon ay xabba yu baree nga xamante ne nii loolu moom la yàlla y ful mu jariñ la waaye nag mënoo koo def mukk selloo nga bëgg mu mën a nekk mënta nekk da yàlla moom dafa sell te lu sellul bëgg ko waaw yàlla moom daa sell te lu sellul bëgg ko d'accord bu ñu jógee ci Latif ci wàllu waxtaan parce que il faut ñu gagner temps ndax lu bari mën a dugg Mouhamed Moustapha Samb kalimatul laa ilaha illallah mooy afdalu zikr sëñ Tuubaa nee na mboolem wird yëpp laa ilaha illallah moo ci gën mooy afdalu zikr léegi nag laa ilaha illallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax man xaala laa ilaha man kaana axiru kalaami laa ilaha illallah daxalal jannata bi xayri xisaab képp koo xamante ne nii fexe na ba mujjantalu kàddoom doon laa ilaha illallah nee na dina dugg àjjana bi xayri xisaabin nag te kenn du ko isaab dafa bokk ci tawhid quoi waaw ci tawhid léegi nag laa ilaha illallah mooy dugal nit ci diine weddi ko mooy dugal nit ci kéefër léegi nag laa ilaha illallah dafa bari façon dinaa ci may sirul jildi li ñu naan sirul jildi jildi mooy der jëld ak jëldu waaw jildi moom lañ ko tuddee mooy jiim ak laam ak deel mooy po léegi nag li tax mu nekk sirul jildi maanaam nit ki nga xamante ne daf koo bëgg a liggéey ci yoon woowu maanaam yoonu xalwatu la bu garaaw a garaaw maanaam day wut am xar mu weex tàll mu rendi ko li wajhillaahi taala rendi ko ngir yàlla saraxe ndawal bi ngir yàlla léegi nag bu ko defee mu defar der bi ba mu laab mu bind ci xaatim bi nag musallasu kunti yu lay doon de musallasu xazali yu nga xam parce que murabba am na musallas am na musallasu xazali lay doon léegi nag sëriñ bi nga xamante ni xam na xaatim dina xam li may wax ni muy jaar xam na musallas waaw léegi nag musallas boobu lay tàmbalee day dugg 1111 2222 3333 4444 5555 6666 7777 8888 9999 xaatim boobu lay bind ci suufu der bi léegi nag war a liggéey 3333 julli bu ne mu liggéey tey toog ci der bi di ci liggéey di sikkar laa ilaha illallah laa ilaha illallah 3333 léegi nag bu ko multiplier par 5 mooy jàpp 16665 nga xamante ne julli bu nekk bu ko defee 3333 ba mu mat juróom-ñaari fan Alaaji Maodo lépp lu doxoon digganteem ak boromam jégal na ko lépp lu dox digganteem ak boromam jégal na ko te lépp loo xamante ni dox na digganteem ak moroomam sunu borom dana dox ci diggante booba la maanaam loola sunu borom dana ko fayal. est-ce que. te ndax tuyaaba dañ ko ciy fay maanaam ëmb na àdduna ak li ci biir. kon nag damay bàyyiloo léeg-léeg sëriñ su bari wala nit ñu bari rek bu ñu waxee ñu ne diw de daa am xaalis ñu ne daa def sacrifice. sacrifice moo ko tax a am xaalis. déedéet tur yàlla yi may xaalis a ngi fi. ah bon waaw. loolu war na ko xam. turu yàlla yi may xaalis nga xamante nit ki dina dundam teey mu mën di am dépense di faj ay aajoom di dimbali nit ñi te du sonal kenn dafa bari comme ni pepp suuf yi baree mais nag xañ na léeg-léeg nag xam-xamu nit ki moo fa dul yegg waaw moo fa dul àgg ba mu mën caa jot. parce que xam-xam tamit secret la waaye nag léegi nag fi ne nii moo tax man li may bëgg rek mooy kenn ku ci nekk rek la yàlla def ci man ma di ko joxe. kenn ku ci ne la nga ci mën a jël nga jël ko parce que ñi ñëw ci yow di sakku yenn xam-xam di ay sëriñ li nga mën a rotal fi bu ñu ko selalee rek loola nekk day daal di nekk loola waaw d'accord